seen revue de presse. dikkati naa ana ku ne woon yàlla ay dëgg-dëgg ci potum buur turbine yéene kaay ne mi ngi le regard yéene kaay naan kon dañuy tëj ay télévision ci réew mi ba Bougane Gueye Dany di ca jàpp turbine yéene kaay ne ko àdduna wërngal këpp xippi seen bët fi mu ne tegunu ko fenn nag fudul ci réewum Sénégal manifeste yi nga xam ne am na alxamis ak aljuma diggante benn fan jàpp ñaari fan ci weeru juin moom mbootaayu xeet yi day mang see sàkku enquête boo xam ne daañu ko ubbi nag ci fukk ak juróom benni faatu yi nga xam ne Sénégal officiellement nee na loolu moo faatu ci réew mi fukk ak juróom benn yooyee mbootaayi xeet yi nee na nañu ubbi enquête ci ñoom ubbi enquête nag ci wax dëgg-dëgg lan moo leen faat l'observateur naan kon Sénégal lëndëm gi mu nekk yàlla na ca jóge turbine yéen a kaay naan kon da cay jóge ndax Sëriñ Muntaxa nee na alxamis gii nañu wàccee kaamil ci réew mi ñaanal réew mi jàmm dal ak stabilité yéen a kaay des médias bi naan kon waaye bu ñu fàtte ni mbootaayu xeet yi ma ne la ma nga naan Sénégal ubbil enquête mbaa ma def ko def réew mi nag la jikko def boroom xam nga boo demee gën a ji ci bërëb teel sa jikko teg ci buntu bi soo amee ñetti fan jikko day fëgg koŋ-koŋ nga ne ko loo may doyee mu ne la génnal jël si ma mbaama dugg fekk si la lii nag la mbootaayu xeet yi wax état bu Sénégal da ngay ubbi enquête mbaama def ko au commissaire bu mbootaayu xeet yi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci ak yelleefu doomu aadama naan Sénégal mënoo am réew moo xam ne ay manifeste da cay am manifeste yoo xam ne dañoo jël ay bal rayel di ko jor sab askan wa ñenn ci ñoom daal di cay ñàkk seen bakkan te ña ca ñàkk bakkan ma ne la ay bal rayel moo leen faat te bal rayel yooyee mbootaayu xeet yi naan leen takk der yi ñoo ko yor du yoon ONU naan jaaxle naa ci li am ci Sénégal nañuy salfaañee ak di caxat-caxatee ak yeleefu doomu aadama ya foofee yéeme na ci ñaari fan ciy manifester ñu faat ci fukk ak juróom benn ciy doomu aadama ñetti téeméer ak juróom fukk am tey gaañu juróomi téeméer ciy doomu aadama ñu daal di leen tey jàpp lii tiitlu na ñu ne déeta waaye ngeen di télévision yi duñu wane nag li am ci réew mi ku ko wane ba mel ni Walfadjri ngeen jël daal di ne ràpp daal di tëj tribune yéen a kaay naan kon ci tëjug Walfadjri googee Bougane Gueye Dany ma nga naan leen banditisme d'état dong moo ko waral critique naan kon Bougane a ngay wallu ji waa Walfadjri 24 heures yéen a kaay naan kon jënd benn exemplaire journal bi 1 million Bougane Gueye Dany ci tribune yéen a kaay naan banditisme d'état lañ teg Walfadjri weer gin ko tëj tegunu ko ci dëgg tegunu ko ci yoon moom jiital gëm sa bopp jaayoon du toll ci fukki junni ak téeméer ci carton yu xonk yoo xam ne président Macky Sall lañ ko bëgg tiitalee ngir mu dem lam ca am di 1 million ak ñaar fukki junni nga xam ne jaaykatu caaf ga kay sol essence te station ba soxna sa nekk ca marché ba di jaay lujum xale bu góor bi taaba ngir am ku ci nekk sag ñaar fukk dugg na ci loolee la Bougane Gueye Dany jébbal Cheikh Niass ne ko gëm sa bopp la ko jox waaye askan wee la ko jox te naan ko Cheikh doxalal yéenekaay bi naan man bu mu neex ba ngeen fàtte ni mbootaayu xeeti nee na ñu ubbi enquête ci lii Antoine Félix su jëm ci Vox Populi mel ni ku naan kon matu ko de ndax fii ci Sénégal ci boppam ubbi nañ ci ak l'enquête képp koo xam ni néer bi nga yorub arme nguuru Sénégal ubbi na enquête ci yow te yoon fas na yéene doxalal boppam am ca gël gu yam ngir ñu xool dëgg-dëgg néer wi lépp lu soxal ci vidéo yi lan moo ca nekk kan moo leen yónni lan moo tax ñu yor ngànnaay ndax ngànnaay jëfandikoo nañ ko Antoine naan réew mi nag fu mu nekk ku ci nekk yaa yor sa dëggu bopp te ku ci nekk yaa ngi tuumaal sa moroom waaye dëgg ji ma ne la enquêteurs yi ñoo koy wax xamle ko ñu leeral ko tribune yéene kaay naan man en tout cas procureur de la république daal dinay ubbi ab information judiciaire jébbal ko x kuy x l'observateur naan kon x kay mooy ña fi andi woon andeeti te naan fi mu ne Sénégal tiitaange jàpp nañu ñi ngi jàpp ci réew mi ñu naan ay terroriste la ñu jàpp ñu naan ay financement ñooy bàyyeekoo bitim réew di dugg ci réew mi ngir salfaañe ko ñi ngi naan ci réew mi ay force occulte dafa am l'observateur naan mante enquêteurs yi li ñu wax ma ni la ay menaces la yoo xam ne ñi ngi tegu ci ndoddug réew mi source a naan kon jàpp nañ lu toll ci juróom-ñaari téeméer ak fukk ak juróom benn ci manifestant am na ci ñoo xam ne moom daañu dem daar ñibbi seen kër waaye bari na ci ñoo xam ne information judiciaire la ñu ubbi ci ñoom les éco naan kon BRT bi moom dañ koo caxatee ba mar day taali ci ñaar fukk ak ñett ci station fukk ak juróom-ñeenti yàq nañ ko Antoine Félix Diome naan police boo xam ne day daagu di wër ci koñ boo moytul moom la ñuy daal di teg l'enquête quotidien ne ma privé bi moom xamle na ni la ñu yàq moom mënee su ko wañ fukk ak ñeent ci banque laal nañu leen caxatee leen yàq leen bokk na ci ñoom fanweer ak benn agence yoo xam ne dañ koo def dóom ñetti milliards banques yi ñàkk ko ci réew mi Auchan daal di ñàkk juróom-ñaar ci magasin te boo moytul ñetti téeméer ci ñoo xam ne dañuy liggéey ci Auchan daañu leen dàq le quotidien naan man CNP nee nañ bilan ba métti na ci ñoom wala
lu toll ci téeméer ci station d'essence daal di nañ koy yàq caxatee ko tourisme réewum Sénégal daal di lompoñ kenn ñemeetul jóge bitim réew ñëw ci réew mi bato yi daal di am ab taxaw booba suur soit daal di may xamal ne moo ne day ba tey réew mi nit ñaa ngi def lu ne weng te dara du leen ca fekk xoolal rapport yi nga xam ne publié woon nañ ko mu am diggante 2018 2019 ak 2020 ca Cour des comptes gannaaw ba nga xam ne nee ñu magistrat yi nañ ci defuk l'enquête magistrat yi def nañ ci l'enquête di xaar président Macky Sall mu jox leen bés bu rafet ñu jébbal ko yooyu le rapport ngir Sall nag wax dañuy topp gaay ca taqee am déet en tout cas bu 2021 2022 bi moom gaay yaa nga ca rapport ya te nar na saf saf su populi naan man diggante Khalifa Ababacar Sall ak Yewwi Askan Wi saf na sàpp source aane ko daanaka sëy ba tas na de ndax nag conférence des leaders Yewwi Askan Wi amal nañu ab réunion goo xam ne visioconférence la Khalifa bokkul Bart bokkul Ousmane Sonko ne ca gannaaw naan leen la ma bëgg mooy Barthélémy Dias mu bokk ci bileeb ndaje te am na moom Khalifa Ababacar Sall ci Vox Populi naan leen mani la pensée unique moo fiy jeex l'observateur naan leen Khalifa Ababacar Sall sonn diggante parti socialiste ba ci Yewwi Askan Wi fu mu dem dàq nañ ko tëñtëñal ko moom xaaf le mandat yéen kaay mel ni ku naan maan xaaf kat lii waru koo bett ndax nag Yewwi Askan Wi pensée unique bi daanaka moo ko jur ngénte ko te benn xalaat boobee ñëpp di jëfee loolee de moo samp Yewwi Askan Wi Vox Populi naan maan booba day am nay dogal yu rëy yoo xam ne jël nañ ko ci njàng meeg njàngale mi ministère bu éducation nationale Cheikh Omar Anne daal di koy jël mu daal di jëm ci déggoo yoo xam ne am na diggante ministère gi dénk njàng mi ak SAEMS ak CUSEMS ay dogal yoo xam ne yu rëy la ngir nag daal di am des ci année scolaire gu ren gii moom ministère bu éducation nationale war ci lëkkaloo ak fonction publique ngir nu jëfee la nga xam ne tënk nañ ko jàngalekat yi alxamis gii ministère bu urbanisme ak bu habitat war na dajeeg syndicat yi ngir ñu waxtaanee ci wàllu logement junni ak fanweer ak juróom ci élèves professeurs yi nga xam ne dañoo bëgg dugg ci wàllu tàggatu yaram ci l'école yi fas yéene tàmbali ñoom it seen tàggatu ay formation à distance ñu war koo amal ñu war a waxtaan ak FASTEF ci yeneen ci formation yoo xam ne war na tàmbali fukki fan ak juróom ñaar ci weeru juillet koppar ga ñu daggoon ci ñoom ci grève yi ministère ne leen dakkal nañ ko ba jëmmi jamono geestu jàngalekat yi nga xam ne ñoo am ca jululu jéggal leen lii lépp nag ministère bu njàng meeg njàngale mi daal di koy bàyyi ngir dal ak stabilité daal di am ci l'école yi ndongo yi mën a def seen i composition ak seen i l'examen ngir année scolaire 2022 2023 bii ñu mën koo sowee lii ko dajee naan maan moo taxit fukki ponk ak benn yoo xam ne syndicat yi nekk ci njàng meeg njàngale mi tënkoon nuñ ko jébbal ko Cheikh Omar Anne ànd na ceeg ñoom déggoo ngir ñu sowe njàng meeg njàngale mi waxtu woowu la Soleil yéene kaay naan maan Sall ngay jaagari wuti bitim réew utul nii financement moom président Macky Sall indil nu téeméeri milliards ak juróom ñett fukk ak ñaar Walf ko dajee naan maan waxtu woowu fa xaalis ba jëm day ña nga yëngu-yëngal direction générale bu impôt et domaine ñetti fan la ñuy banque seen loxo duñu liggéey ndax nee ñu Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg ñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee Tribune yéene kaay jox kàddu maître Doudou Sow muy xam le ni loo ci manti déggit Wally Ballago Seck ab philosophie la xale bu amul xel mënoo tënk li Wally di def ak la muy wax laas yéene kaay naan maan ngeen xam ne it fa nga xam ni deret fa lañ koy mayeel ci réew mi daal dina ñuy soxla fi mu toll nii juróom benn fukki junniy poche deret waxtu woowu yor a nga naan maan Serigne Saliou Gueye def na ñaar fukki fan ak ñett ci kaso bi Direct News naan maan wax ji day tabaski bi la xar cher na te xaalis amul ndax coow li mooy duñ ko def tabaski jàkk ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm yenn saay bu université yëngoo ñoom ñoo koy yëngal ñoom étudiants yi di wax yenn saay bu ñu jàppee ne xëy na réew mi ngi jëm ci benn situation gis nga xew-xew yu mujjee yëpp autorité académique yi ak autorité waa COUD dañoo jël dogal tëj université tëj ko pour lan parce que saa yu xew-xew amee université bokk na ci béréb yi nga xam ne mooy gën a tàng biir Dakar lu ko waral pourtant ay étudiants ñoo fa nekk donc ñoom bu ñu wëlbatikoo naan ña caxatee université du ñaa étudiant parce que ñoom xamante nañ seen biir man def may xaw a jaaxal ñoom kay li ñu waroon def bu dee toll na leen foofu situation bu amee nii pour lan ñu war a xalaat ne nañ tëj université parce que étudiants yi dañuy yëngu donc ça veut dire que étudiants yi bokk nañu wala bokk am nañu responsabilité ci li xew université loolu nañ ko sóoraale bu baax a baax peut-être nag enquête bi dina déterminer leneen parce que la xew université mënumaa gëm ne ay ndaw la yuy jógee Géejawaay wala ay ndaw la yuy jógee Thiès ñëw dugg foofee ak nañu sakkane def la ñuy def biir université ana ña nga xam ne ñoo fa ne rawatina waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci campus social bi bu doon ne toll na leen foofu kay waroon nañ défendre seen université bañ par exemple ñu yàq ko mais duñu yàq ba pare ñoom ñuy jéem a setal seen bopp man gëwuma loolu donc seen version boobu moom personnellement sama avis et c'est rare may joxe sama avis ci yooyu man gëwuma ko donc li ci des yàqu-yàqu yi moom am na ba pare kilifa yaa ngi xool nan la ñuy def ba mën a reprendre at njàng mi nu mu gën a gaawee
et ci loolee la ñu proposé enseignement à distance parce que moo xew léegi mën nga toog sa kër mën nga toog fu la neex il suffit que nga am téléphone wala peut-être ordinateur nga am connexion internet di nga mën a liggéey jokkoog sa professeur bi nga xam ne teewul sa kanam mais yéen a ngi jokkoo yéen a ngi gisante à travers les nouvelles technologies yooyu yëpp day am parce que pratiqué nañ ko ci jamonoy Covid bi gis nañu expérience bi nga xam ne joxe na ko ak résultats yi nga xam ne sax génnoon na ko ci ba nguur gi affiché ko ñëpp gis ko ndax yooyu la wala du yooyu en tout cas wone na ne li xew bitim réew war na mën a am fii Sénégal ci wàllu enseignement à distance donc présentiel bi comme jumtukaayu université lépp yembul ndax yàqu-yàqu yi peut-être ñu essayer wàllu googee xëy na nag fi ñu amee raison mooy waroon nañ leen cee boole parce que amicale yi quand même ñoom ñooy représenter la communauté étudiant ci instance yi nga xam ne moo nekk université donc peut-être que waxtaan woowee buñ fa nekkoon dinañu xam wala boog dinañu comprendre fii kilifa yi bëgg a génnee ba mën leen a rassurer le fait est là que c'est vrai que Sénégal xëy na connexion bi demewul noonu wala boog yenn saa yi pour nga am connexion bi da nga koy jënd xëy na loolu peut-être après waa université dinañu xool nan lañ cee dimbalee étudiants yi mais loolu moo xew ci jamono est-ce que da leen di gënal ñoom ñu def enseignement à distance góorgóorlu ci ak moyen du bord wala boog da leen di gënal ñu toog di xaar ba keroog ñuy defaraat université ñuy doog a dem jàngi il faut que ñu def benn choix beneen choix bi mooy li yenn touristes yu bëri def bi ñu déggee ne Sénégal yëngu na wala boog Sénégal mi ngi jëm ci situation incertaine ñu bëri bitim réew lañ toll annuler seen réservation hôtel yu bëri noonu la vidé parce que yaa ngi doon xaar ay gan yoo xam ne réew mi ngi jëm ci situation bu kenn xamul wala boog réew mi yëngu na ñoom ñu ne kon amul jàmm ñun nañ toog suñu kër ba xëy na jàmm ñëw mais loolu day impacter nécessairement secteur du tourisme c'est vrai que CNP bi peut-être junj na ko mais xëy na même le mal est beaucoup plus profond parce que Sénégal depuis Covid xëy na tourisme baa ngi doon commencer jéem a jóg tuuti mais situation bi également dugalaat na ko ci guuta te amaana pour ñu yëkkatikuwaat pour ñu mën a génnaat dina xaw a jafe et boobu il faut également ñu xoolaat yan yeneen politique yan yeneen pexe la ñuy def wala boog état bi jàppale le secteur touristique sinon Mambay dina métti lool. groupe Walfadjri ba ñu coupé signalam jàppale ne kon si manifestation yooyu ba léegi signal ba dikkul looloo sabab njiital gëm sa bopp nekkoon it ca kër ga ci am na fa ay jaar-jaar ca kër googee di Walfadjri daanaka dem na fa def fa délégation dikkee renfort direction bi ba noppi it liggéeykat ya masawu na leen moom Bougane Gueye Dany génne na enveloppe pour 2 millions daanaka daal di leen koy jàppale nee na nag mbir yi lu njiit njàkk jarul ñu koy wër fenn président Macky Sall moo di njàkk ak nguuram Fatoumata Diop lañ ci àndal Abdou Malick Thioune. njiital mouvement gëm sa bopp di naqarlu situation bi nga xamante ne groupe bi ñu ngi koy jànkoonteel di Walfadjri Bougane Gueye Dany di sakku ci njiitu réew mi ngir mu ànd ak daal. bu ñu taxawee ci nërmel Walfadjri nërmeluñu Walfadjri Sen TV télé la Zik FM rajo la mais Walfadjri histoire tey bu ñuy natt réew yi nga xam ne dañuy bunduxatal seen presse ñun Sénégal dañ ciy bokk te loolu musul doon way bu baax loolu nag moo tax ñun ñu jóg ñëw ànd ak Cheikh parce que suñu rakk la waaye biir nañu ne teg nañu ko ci yoon biir nañu ne moom tàggat nañu ko parce que ku jóge ci keppaaru Sidi Lamine faw am lu bari loo xam ne da nga koy sóoraale. xoxotal la wala buntu xataal lu wér te wóor moom moo di Bougane Gueye Dany mu ngay dànkaafu njiital gëm sa bopp sax daal dinaa jënd numéro bu njëkk bu journal Walfadjri bii ci 1 million ci sunu ay koppar. je félicite les Sénégalais ci élan de solidarité bi ñu am moo tax may sant waa gëm sa bopp parce que ñoom jaay nañu 10,000 carte diggante dimanche ak démb 10,000 carte ak téeméer ñu ñëw jël ko muy 1,1 million ne ma dégg nañ ne da ngay dem Walfadjri dañ la ko bëggoon jox nga yóotal ñu ko Cheikh Niass. waaye li nga xam ne it moom moo am solo mooy bi ñu ma joxee journal bi nga xam ne symbole la ci histoire Walfadjri man it jël naa benn journal à 1 million de francs parce que fii laa bokk. su ma ko defee war naa ko def su ma ko deful war naa ko def. directeur bu groupe Walfadjri ne déplacement bu ni mel touché na ko lool ak geste bu njiital gëm sa bopp bii. en tout cas président di la ñaanal sa yéene yëpp wax dëgg yàlla ko yàlla ma tey parce que xam naa ne que yéene bi nga am si Walfadjri tamit rëy na lool te vraiment gëm naa vraiment sama pap su doon dund tey dina la jàppale bu baax a baax a baax. Bougane Gueye Dany di encouragé bu baax a baax directeur bu groupe Walfadjri ak personnel bi yëpp ci noonee di sakku ci ni mu gën a gaawee ñu teggi mesure bi ngir permettre lu toll ci 5
téeméeri njaboot ñu liggéey ci condition yu mucc ayib. mu di geste bu am solo bu Bougane Gueye Dany def ci kër gi nga xam ne jaar na fa di groupe Walfadjri si moom. dëgg la mais balaa loolu sax beneen symbole parce que boo xoolee profilu Bougane Gueye Dany xool profilu Cheikh Niass nga xam ne léegi daje nañu ñoom ñaar ñëpp nekk patron de presse. ak ku ci nekk ak sa histoire ku ci nekk ak fi nga jóge donc loolu déjà symbole la ab kilifa gu seeti beneen kilifa ab patron de presse bu seeti moromam di ko massawu doon naatangoom doon nawleem di ko massawu te loolu dafa am solo ci sunu biir réew gis nga lii mooy solidarité parce que yéen a bokk mbir solidarité parce que yéen a bokk di subir également lu ñu mën a tuddee peut-être ay injustice parce que Bougane Gueye junj na ko Zik FM Sen TV yeggoon nañu fi Walf yegg tey jii subir nañu bokk li Walf di subir ñoom ñaar dafa mel ni lu ñu miin la couper signal. lu ñu miin la Walf ren ji rek c'est la 3e fois ñuy couper seen signal bii nag gën cee doy waar parce que ñu ne ci diiru bu weer la weer woo xam ne toog nga presque fukki fan yoo xam ne xamuñu kan moo joxe dogal xamuñu kan moo jël décision ne nañu couper signalu Walf ba il a fallu que le ministre de la communication ministre bi ñu jaboote ñun ñëpp moom mujjee signé ab bataaxel ne man la. donc loolu également ab jàngat la beneen jàngat bi Bougane Gueye wax na ko Walfadjri ñun yàgg nañ ko considérer comme un patrimoine du Sénégal parce que bi nga xam ne presse daanaka tolluwul fii